ngëneel nag yàlla jox ko ndax gis nañ teewaayam ca Dakar moom mi nga xam ne mooy njiitu Dakar gis nañ ni muy doxaleeg lépp maa ngi lay ñaanal yàlla may la li nga bëgg lépp sa xol yàlla na la ko yàlla jox ci barki Cheikhou Tidiane ci barki Maulana Baye Cheikhou Cissokho di ko ñaanal Cheikh Baye Guèye nga xamante ne moom tamit bés bii ñu ko jagleel yépp menum yaa sabel lañ ko wax fii nii daaw waaye ñu ko wax nii yëpp yàgguñ leen ko wax te bëgg seen sëriñ rek moo tax tey ñu taxawee ñun ñii ñun mosoo yi gis nañ jéego yi ñu ci def Cheikh Baye ñaan yi ñu ci ñaanal yàlla na Cheikhou Tidiane nangu lépp si barki Maulana Baye Cheikhou yàlla may la gudd fan ak wér li nga bëgg ci faydu yaa ko xam li nga bëgg sa ëttu sëriñ yaa ko xam yàlla la ko Cheikhou Tidiane defal si barki Maulana Baye Cheikhou Cissokho demet di ko ñaanal ki nga xamante ne suñu marraine la di suñu marraine d'honneur yaa Aïcha yàlla may ko gudd fan ak wér ci barki Cheikhou Tidiane ak ki nga xamante ne yaa Oumou Dia Faye secrétaire municipal bu Ndofane ñun xamuñu ko sax yaa Ndey Kebe la bokkal defe naa fi muy liggéeyee waaye biñ ko waxee tegu ci baat te biñ ko waxee rafetlu na ko te xam nga ne ñu jagleel la bés benn nit rek yóbbul la carte ci jamono bu doon keneen nga wala nekkoo nit ku rafet xol danga koy jàppee lu yaafuus waaye dama ne bëgg sa sëriñ rek moo war taalibe ndax carte bu ñu def photo Maulana Baye Cheikhou Cissokho mindeef du ko gis di ci xalaat dara bu fekkee borom xol bu rafet nga borom jëmm ju sell nga moom madame Oumou Dia Faye di secrétaire municipal bu Ndofane ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér fi mu nekk di liggéey li mu fa bëgg yàlla na ko ci Cheikhou Tidiane defal lu kawe njortam si barki suñu sang Maulana Baye Cheikh waa kay di ko ñaanal di leen ñaanal yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a teew ci jotaay bi demet zikarkat yi Baye Dame Meng duñu mës a gàntal suñu bés yow moom buñ lay tudd si suñu jotaay yi sax wallaay waxaat la rek waaye xam nga li nekk suñu xol te suñu bés yi ñuy am yëpp dañu ciy teewal te du loo xamante ne dañ la koy jox moom moo tax waaye bëgg Maulana Baye Cheikhou Cissokho moom ngay teewee te boobu ma ngi koy def ba tey yaa ngi koy sàmm ñu ngi lay ñaanal yàlla la yàlla fay ci barke Cheikhou Tidiane yàlla may la gudd fan ak wér may la lu sedd xol ak lu kawe njott ci barke Cheikhou Tidiane demet pa amaat mi nga xamante ne moom ci kër gi la nekk ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko tawféex ak taysiir li mu bëgg lépp ci barke Cheikhou Tidiane yàlla na ko yàlla defal dañoo mënul wax nag ci micro waaye tey moom bésu sant la ak gërëm baay di sant ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau bi ndax ku nekk xam na ne jigéen ay mbiram yombut ku ci nekk ak sa àllu bopp waaye dañuy maintenir rek parce que yaa ko def ci ñun amuñ lu sut Maulana Baye Cheikhou te lu ko sut moom amul sax parce que moom rek moo fi nekk Baye jéego yi ñu def ci ziar bii rëy na parce que ay jigéen lañ ay ndaw lañ ñun ñëpp suñu deret day tàng bu ñu rëj loowee it parce que ñoo bokk bëgg-bëgg bi may wax jigéen ñun ñoo bokk bëgg-bëgg bi ñu bëgg muy Baye Cheikhou te amuñ loo xamante ne ñoo ko sut kon dañuy ñaan yàlla rek Baye nga ñaanal ñu ziar bi te day barke dañ ci am lu sedd xol lu kawe njort kon nag gannaaw bi ma ziyaaree di ñaan di sant di gërëm ñëpp dama liir ci kii bi carte marraine bi ñu bind ci ne le comportement de la femme au sein du daara te jigéen rek daara la ndax al umu madrasatu la wax Baye Cheikh Baye kii jamono soxnaam mucc am liir mu indi ko mu ne ko ba tey yaram wees na mu ne ko lii da jaaxal na ma yaa Rasulullaay loolu nu ma mën a nekkee kuy doog a judd mu ne ko déggoo sëyru bi mooy da ngay njëkk a taawloo soxna su baax ndax boo taawloo soxna su baax mooy tax nga am njaboot bu barke njaboot bu baax bu tegu ci yoon ma gis ne man de bi ma ñëwee ci daara jéeg léegi dama
fee jàngat loo xamante ne ni di ko gis ci sama sang bii te bu ma remonté tuuti du ma sori ndax lii ñu ma jox muy marraine bi man dama koo jël am ku ma ko dara jaalee man mii bés bii te man ba yàlla yiwal buftu bi kooku laa koy dara jaalee man mu yaa fànta fane ndax lépp moom la moo ñu indil jëmmi Seexu Tijaan man de moom laa dara jaalee bésu tay bii ndax dama fee ñëw daaw bàyyi ñu toog fii ci ëtt bi tata romb di jooy nga ne mooy borom kër gi warul jooy ma dugg laaj yaa ay da mu ne moo ko dóor ba ma demee Dakar di waxtaan ak Baye Modou ci ziar bi ma ba nettali ko loolu mu ne ma kon yaay moom moom ziar maa astu mi bi nu ñëwee di indi carte bi mu ne ma yaay de musul wax ci kaw te ndànk la doon dox waaye li mu liggéey ci kër gi feeñ na ci jëmm ji kon ñun wutuñu fenn référence buñ nee Serigne Touba ñu ne Maam Jaara Baye Niass maa astu jànq waaye ñun ci li ñu teew te bay ci say oom buñ nee Baye Cheikhou ne yaa fànta fan coow li moom la doy na référence boo ko xool doy na comportement li ñu war a wax ci jigéen doy na royuwaay ndax ku indi jëmm ju mel nii ah kon jigéen ju ne war ngaa roy ba am lu mel nii ku ne mën bëgg nga ko jur ku ne bëgg nga bokk ak Baye Cheikh ba moo tax man moom laa ko dara dafa am sama doom joo xam ne bi ma ko waxee wallaay ne ko kii mu gis photo bi indiwuma ko pour joxe carte pour photo ak dara baal ma teg ma bii laa jot a am daf ko gis rek ne ma rek daf ma ko defal te yàlla rek tax defuma ko photo ko dinaa indi photo boo xam ne dañ koy def fii ci cour bi ku xëyati ak jigéen ñu fi ñëw di ko gis ku xëy gis ko doy na lépp pour man ku xool ci moom xool Baye Cheikh xam ne amatul lu nit di wuti feneen papa da ko gërëm waaw lii laa jot a am liiwul mi ngi nii Baye mais bii sama bosu bopp la man maa ko bégalee sama bopp mi ngi nii nit ñëpp kon ñii sëy mi ngi nii ñi sëyagul xool leen mi ngi nii ku xool Baye Cheikh xool yaa fanta fa na xam lim fi liggéey yaa sabet doguma la waaw xam nga photo bi ban jour waaw Baye Cheikh ñii toog waaw ci la ba mu amee ñi yàlla taas na ci barkeem maa astoo ko wax nee na ndànk la doon dox di wax ndànk ci ginnaaw ah te loolu de ci jigéen mandarga bu baax la ndax mooy ko ami teggin ndax jigéen day am teggin jigéen dafay dal jigéen dafay nangu jigéen day am sutura buñ ko teree mu bàyyi suñ ko nee defal mu def comme dañuy waxtaan ci comportement jigéen ma liiroon benn livre benn kii nàmm xel tàggat jikko ñu ne on peut tourner le dos à une femme avec sa noblesse sa richesse sa beauté mais jamais à une femme avec sa bonne conduite kon yar mooy lépp ñu ne melo ngay bëgg waaye jikko ngay denc te jikko mooy li nga fa ji rek loo fa ji moom nga fay góob kon nag ñun jigéen ñi comme xeexu ñaari nit la te bu gañe amee bu perte amee ñu jiiñ ñu ko dañu war a góorgóorlu man de damaa jàpp ne bàyyi ba mu njëkkee di bind Baye Niass duwul ëdëb da la njëkk a bind kon ëdëb mooy lépp muy góor sax muy jigéen ëdëb dafa baax li day am yar soo amee yar lépp loo yóotu da nga koy jot waaye boo ñàkkee yar même amal xam-xam nit ñi dañ lay booleeg sa xam-xam teg fële ndax du ñu gisati xam-xam bi ñu leen di jox dëgg la mais comportement ba mooy tax ba duñ la nangul dara rawatina ci ëpp sëriñ jigéen la booy ñëw ci sa wala sax en général taalibe ci sa ëttu sëriñ la bàyyi Cheikh Tidiane Thiam bu Koumpen Thiamène laa dégg mu ne da nga war a taalibe ne néew ci sa kanamu sëriñ defal def naa bàyyi naa
yar moom ku xool nit jëmm ci kaw ba ci suuf boo doxee ñu xam liñ la yaree ndax yar dafa am solo te mooy lépp yonent bi alayhi salaatu wa salaam taggee wuñ ko dara dugul jikko ju rafet te jikko yu rafet yëpp buñ ko boolantee mooy yar mooy tekki mooy sutura mooy loolu daal laa amul lu may dénk tuuti ci jigéen ñi ñu koy bàyyi xel ci jigéen day xam boppam jigéen day am fulla ak fayda jigéen farata lay dox toog muy kës sëy ak kës sëyul rawatina ki sëyul woddu ba dëgër toog ci fulla ak fayda dox farata dem toog ci sa wetu yaay ba borom kër bu baax ñëw def farata takkal jigéen du caaxaan jigéen du fo te jamono fi mu ne jaxasoo na lu neex waay def te ku ne naxoo sa bopp lu waay def boppam bàyyi moo ne lu waay def yaa ko moom boo demee sa wetu waajur affiché indo ñëw ci kanamu sëriñ bi boo génnee joué ka booy yow la boo doxee tuuti di nga xam ne yàgg sa bopp la defoo kenn deful lu la mooy lu waay def boppam loolu daal laa am lu may dénk sama mbokk taalibe yu jigéen yi ak mbokk taalibe yu góor ndax li yàlla fu mu waxee góor rek wax na fa jigéen ñun ñëpp ñoo bokk àtte bi bu ma jógee foofu tuuti ma ko taxul ba tey ci jigéen ñi du ma ko génn de yi ma fi jot a jaar ci ñaari at ci damay bàyyi xam naa ku nekk rek sa xaat ak ni nga ko yëgee rek xam naa yaa ngi ko ni dundee kon ñu jàllaat ci leneen ndax bàyyi ñuy jàngalee noonu damay seyru gis ne alphabet arabe alif du moo jiitu tajliyaat ñetti araf yu ma jaaxal loolu li tax ñu niroo bindin muy baa taa ak saa du noonu baa bi dañ ko tomb ci suuf yëpp ñoo bind nuñ leen bindee taa bi ñu def ko ñaar saa ñu def ñaar teg benn muy ñett may xool lu may niru ak lu may jox ma ne kon xam naa borom kër la ak jigéen yi daal wala góor ak ay jigéen am na jigéen ñoo xam ne dañ leen tomb suuf la ñenn jigéen ñi ñu tomb leen ñaari muy taar ñeneen ñi saar am na jigéen ñoo xam ne ëmb rek la ñu mën ak imbi am jigéen yoo xam ne tëbb la ñu mën muy nàmpal bu ma ko mënee waxee noonu am jigéen ñoo xam ne mën nañu dañuy ëmb imbi tëbb ba pare boot ma gis ne baa bi ci suuf benn tomb bi taa bi am ñaari tomb saa bi am ñetti tomb bu ñu leen boolentee du siis bàyyi moo ñu wax ne mooy siru aji te mu ne ajib mooy nangu kon jigéen day nangu kon ñun ñëpp ku ne lañu xool ci ban tomb lañu ko féete waaye nangu boobu bu amee ci jigéen alif di 1 buñ demee ba ci suuf diggante bi nag am na araf yoo xam ne am na ñuy équivalence su 200 équivalence su xëy na ci muy def asraar xam nañu loolu buñ demee ba ci suuf muy yaa ñu tomb ko ñaar ci suuf te muy saxal kon képp ku nangu di nga saxal te li ngay saxal mooy liy barke muy doom dañ ne sama yaay baax na jarul di wax doom ju mag ñu xam lan la sa yaay liggéey te yaa boobu saxal la ku ci jur doom ci nangu mu barke mu am barke jigéen rek la ñu ne moo mën a jur wàlliwu moo mën wàll kon kay jigéen ñi ñoo war a góorgóorlu walla baay wallaay dëgg waaw kon nag nañu góorgóorlu ci sëy yi yaa boobu de 10 la boo dindee 0 bi 1 la delluwaat ci alif te diggante bi ñi fa am yu ko ëpp poids bëri na de équivalence ñii 200 ñii kon nañu góorgóorlu ba ku nekk nga mën a boot mën a ëmb imbi mën a nàmpal mën a boot roggante demet ci taalibe yi en général waaye bu defee ci yow xam-xam boo ëmbee xam-xam bi danga ko war a ëmbi tëbb nit ñi mu jëriñ leen ba pare nga mën a boot
demet ci góor ni ko jigéen kon nañ leen góorgóorlu ku liggéey yàlla fay la bu ñu góorgóorloo rek wallaahi dina baax ku ci nekk tomb ji di bu manqué nga góorgóorlu jàjjuwaat defaru ndax nga am yaa bi saxal ndax duñu def benn turu yàlla te duñ ci boole yaa latif yaa rahmaanu yaa rahim yaa jabaaru kon yaa bi am na doole ndax mooy saxal wasalaam maa ngi jéggalu naa li ma xaabaabal waaye lépp lu ma fi wax rek maa ngi ko dara jaalee yaa sant lu ma fi wax rek dara jaalee naa ko te man def naa ko référence def ko marraine man ba yàlla yool bis bi man macha allah maa ngi jéggalu ci kàddu yi ak toog ci kaw yëpp bàyyi maa ngi koy jéggalu yow di gërëm bàyyi wóolu mais bàyyi du ma ko gërëm de dama koy ñaanal yàlla lépp lu muy wut ci faydu bàyyi Seexu bi lu mu fiy wut yàlla na ci am lu kawe njortam lu sedd xolam moom nga ma bàyyeel ñi nga Dakar su yaay passé ak yaay ak doom ci yàlla rek la ñu ne dafay rëy daf ku ñëw ba ci yenn taalibe yi ku ñëw si kaab fekk ñu fi dafa lay da lay yokk sa tëbb ci Baye Cheikhou nit day bëgg sëriñam nit day daf ñuy incité pour ñu am shawku te yombul fi jamono toll xam dara di ko partagé ba ku ko xool moom ci koñ ba fépp bëgg la yombul fu ma dem toog waxtaan bàyyi moom la ma bàyyi fu ma dem toog waxtaan li ñuy dox ak li ñuy rek laay boolente xam naa wax ji sax na ma ko war a waxee du ni doon waaye lu ñëw rek su ma yëg lu ma jox rek loolu laay wax te lépp bàyyi moom la ma boole te foog naa li ko bàyyi wax ci kat nit boo koy doxal ah lu ci tëbb bi moom ci bàyyi la ni ma koy recevoir lépp lu ci dëng rek man nii la waaye ni ko bàyyi di waxee leer na yëg moom ci taalibe mi ngi noonu rek ku ne ni nga ko yëgee waaye bàyyi moom mooy jubbanti mooy def lépp tëbb beeg lépp lu ma wax ak yëpp ci bàyyi mii la jóge waaw jërëjëf bàyyi yàlla yàlla dimbali leen yàlla def ko ziyaadatu te def na ko sax wallaay lépp luñ ci doon yaakaar yàlla def na ci lu kawe suñu jot jaay Cheikh Tidiane waa sëriñ bi damay laajte ndax yàlla ci kanam yàlla bëgg lay fay xam-xam lay fay wala jëf lay fay waaw ndax ndeysaan dama ko wax démb ma xëy déglu sa audio bi waxtaan bi nga def si guddi gi waaw ma sant yàlla waaw ma sant yàlla ndax taalibe bàyyi jëf rek la war a def si kanam sëriñ waaw sëriñ moom wax wala moom xam-xam waaw ci xam-xam bàyyi xam-xam dafa jege seytaane ngeen jégal xam-xam dafa xam a jege seytaane ndax bàyyi ba mu koy wax sax dafa ne xam-xam moom la Iblis def waaye Adama dafa am bëgg waaye yàlla ba muy yónni Adama la yónniwul Iblis waaw ndax kon xam-xamam moo ko yéer ma ko wax démb waa bàyyi gis nañ fi lu ne ci xeetu xam-xam ñi ko fi doon wax gis nañ façon wétukat bu ne ñi ko fi doon wax anamu tey kon yaakaar naa xam-xam mayewul dara ci kanamu yàlla waaye jëf ak bëgg rek ay maye yàlla nañu ko yàlla defal waaw ci taalibe la ñuy wax moo tax mu duggee nii rek yàlla nañu ko yàlla defal waaye mention spéciale ndax organisation bi ni nga ko defee damaa toog ci kaw mënu may toog ci kaw ndax sama jëmm ji mënu ma koy jege Baye Cheikh toog ci kaw barke Cheikh Tidiane xaw ma nu may def ndokk yàlla ba ñu wàccee suuf teg ko yaaboo yi waaw moom ma tax a fier waaye looloo ma xaal wax li ñu nekk suñu xaatari sax da nga koy xam yàlla na yàlla fayal sëriñ bi meloon naa neneen wala peut-être maasu dama doon mer de sëriñ bi Baye Cheikh moo ko dindi ci man waaw dama doon mer ay mer yu doy waar sax waaye sëriñ bi alhamdulilah kon dañ ma koy seedeel kon so rocci na ko ci man jërëjëf Baye amuñ sa fay wallaay amuñ sa fay te wallaay dañ ci xam dara amuñ sa fay jërëjëf merci
ok jërëjëf ay Baye Ibrahima yàlla yàlla dimbale la da barke leen la ci barke Seex Tijaan Sërif lu mu bëgg ci ëtt sang bi da nga noppalu ndax ñoom lañu wax ne ñoom ñooy rayekaayu joxe lépp ndax yàllaa ko gën ndax yonent bi amul mbooleem koo xam ne mos na fee jaar koo xam ne newul na ñu àndaloon ñoom ñoo ko dimbali ak ku mu mënta doon nag lu ko déggee ci bàññis bi nga xam ne yàggul rek ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ liiree taarix yi wala ñu laaj ko rek ay ñoonam ñun ñoo ko dimbali woon ba mu def lu mu bëgg a def te jamono ji dafa xam te jamono dafa doy waar fi ne am da cee bokk kon képp koo xam ne da nga bëgg nga Baye Seexu damay faral di dégg muy wax si ne yonent bi da ngay tànn benn jukki ci moom tarbiyee ko ci sa bopp te ñun ñëpp suñ ñëwee ci ronam dañoo wax ne dañ koo bëgg kon suñ jëlee Aboubacar Sadiq rek roy ci moom dana mu daafaale ñëpp xam ne moom am la indaale woon am du xaalis kese mais dafa indaale jëmmam ji yëpp ak léppam mu jox ko sange te mbooloo suñ dajee yii rek fi nekk ñi nga xam ne yàlla jox na leen da leen war na ci melo bii ngeen may jaamoo ñi nga xam ne yàlla jox na leen kàttan da leen wax ne jóg kër kër rek ci ngeen may jaamoo ñi nga xam ne yàlla jox na leen xam-xam da leen wax ne niital naa leen pour ngeen nekk ay niitukaay ci jom te mbooloo boo dem lii rek moo fay doxe ak bu mu mënta doon ñu am génnee joxe ci pay sëriñ bi ñi nga xam ne am nañ kàttan jug jaayante ci pay sëriñ bi ñi nga xam ne am nañ xam-xam ñëpp ko am fii nii te yàlla tànn pour ñu mën koo niiti ñoom suñ demee ñu nekk seen carte d'identité sëriñ lu leen seen sëriñ xamal ñu wax mbooloo bu mu mënta doon rek suñ ci demee rek ci melo bi nii la ñuy demee séeru ngeen jéggal ma ci kàddu yi nekk séeru Baye Ibrahima bi moom moo yóbbu foofu looloo tax am na ko am na ko ci respect ci loolu ñu ngi nuyu ci yàlla ci nuyu bi yaa ngi def di ko ñaanal yàlla barkeel ko barkeel njabootam dafa ko yàlla saw yàlla barkeel ko barkeel njabootam dafa ko yàlla barkeel ko barkeel njabootam waaye dafa ko yàlla barkeel ko barkeel njabootam bëri te barkeel ñu ngi nuyu mboolem fi teew di nuyu maire Lalla dafa nuyu mboolem koo xam ne teew nga ci jotaay waaye ñu ngi nuyu ki nga xam ne bii moom dara jaale bés bi nga xam ne bii mooy ma leen donneur muy yaa sa benn waa daara yi si jigéen loolu day boo waxee rek wax loo xam ne nekk day yàlla ko jàllale si waaye nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne bii ñooñu dara jaale bés bi gannaaw boo ko dara jaale Baye Ibrahima loolu amoon loolu li muy def la mooy ak baax boobu yàlla sama defal ko moo leen àndal ca Dakar waaye ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñu dara jaale bés bi ndaxte yiw bu rëy la jiitu nañ ñu tuddee ay bés waaye bés bi rek mooy tur si ñun ndax fi nga ñu ko tuddee il faut rek am actuellement la base soxla mais ñu dara jaale bés bi loolu day ci gën lool si ñaanal yàlla dimbali leen saa rek di wax ne di Seexu Tijaan cëraleewul jigéen ñi ci Fass ba bind téere tuddee ko Nisaa'u Tijaan yéen kër bi day ko fexe si atam sëriñ ndaxte mboolem attu sëriñ yi ngay def bëri na ay jëlaay yi fay am waaye siyaaru jigéen bëriwul ñu am maanaam Seex Islam Ibrahima samp fee ko def doo dégg yéen siyaare jigéen ñi mën nañu wax ne mu amu ko keneen ak keneen amu ko waaye siyaare bi tuuti na ni maanaam ci lim waaye maanaam ndaxte seen xel nga toog yàlla may leen ak Cheikh loolu dafay firi ni yàlla macha allah man amee na saa yaa ngi sant wala nuyu ayam tayyibatan wa nuji
si yéen mu àjjana bi ak képp koo xam ne jëf na si mbaax moo xam góor la moo xam jigéen la kon yàlla dina taw ko waa yiw yi ci manqué dara ñooñu tolloo benn yiw feneen mu wax ne ulaa'ika yadxuluuna jannata wa laa yuzlamuuna dañu dugg aljanna te du ci wàññi tool yi ba te dara ñëw yëpp day wax jigéen ak góor la si kon ñoom nee na leen yàlla may leen seen amaan mbégte lool nag te mbégte bi yëpp dafay dellu si sëriñ bi rek ndax yiw bi yiw bi màgg na si ñun wax dëgg yàlla lu tax mu màgg si ñun parce que ñu ko defalee rek si buntu xidma ndax yéen ñi dara yore bis bi da ngeen ci bëgg dara bëgg leen ci dara lu dul xidma sëriñ bi lu ngeen ci am tuuti lu bëri dañ ko yëkkati jox ko addi kon xidma rek balaa ñuy def te benn benn ñes radiyallaahu anhu waxoon na ne saadatul anaaqib fi xidmatil akaabir texeeg ndaw ñu nekk ci liggéeyal mag te bàyyi sa bopp dafa si mag la bokk te maa ngi fàttali bokk seen ndax baaxul rek ñu wax ne man maa ngi fàttali jox ko ijaasa la yéen maa ngi fàttali wala du loolu jox ko ijaasa te maa ngi fàttali ñu jox ijaasa ay mag leen jox ko ijaasa xale ndax moom firi nañu ne maa ngi fàttali maa ngi fàttali kunus te tëbb ma fàttali kunus du ko tëbb xale ku njëkk tëbb ko si ak ak nga moom kon bi nga ko liggéeyee leen danañ jeex saa danañ jeex baat yi woo nii ñi yéen nag moo xam ñun day jaay bis bi yàlla dafa yàlla loolu yiw moom si barke Cheikh Tidiane yàlla mën na ko am yàlla ko def si nekk di wax ne moom xam-xam bi nga xam ne bii moom la xam si jëm yàlla xam-xam boobu dafa jiitu du loo xamante ni dafa dikk ci diir bu gàtt rek ñu ne sëriñ bi fii la toll ci xam-xam déedéet xam-xam dafa jiitu ndax baaxul daa moo seet bàyyi seexu moom doomu maarifat bi laay may doon kon yiw woowu da ko àndaale bu fekkee moom jëm maarifat bi laay may dox la te moom la juddoo moom fa àndaale kon nekkul lu tàngee si kenn loolu jiwu réel jamono bu waxee rek xam ne kii li mu wax nekkul lu tàngee bu fekkoon lu tàngee la wax bu arrêté tàngee bi rek mu dagg waaye sëriñ bi ñii dañuy wédd pour am tur pour mën a wax waaye sëriñ bi jamono bu nekk ak àll boo fekkee ak wax boo fekkee boo diggee wax parce que dafa ne si jëmm maanaam li ñu naan don la si moom dañ koo mën si jëmm voilà foo ko fekkee rek mu génnee xam-xam soxla benn tur yàlla bu liggéey bu am benn xam-xam wala mu liggéey benn tur yàlla bu am dara rek wala dafay déedéet lu nekk rek bu jotee rek da koy feeñal si jëmm parce que dafa ne si moom kon loolu ñu jiitu comme ni yàlla may wax si naaj bi wala ndax yow salaay sam dafa wax si benn addis boo xam ne bii nii mboolem borom xam-xam dëggal nañ addis bi ne addis bi wér la suñu nit yi rek ñoom ñoo koy dañuy fal te addis bi day na arrangé moo tax yow dafa wax ne da wax si naaj bi wala man yonent bi salaay sam kenn du ma xam yow si naaj yow la ñu am waaye yow si naa leen taxawaraa ma kenn du wax man yow rek maa lay xam mu ne ko man ak yow rek nag nga xam yàlla man ak yow rek nga xam yàlla yow si naa leen yaa ngi xam kenn du ma xam ku dul yow waaye yow si naa leen man rek maa lay xam kenn du la xam ku dul man waaye man ak yow ñu ñaar nga xam yàlla xam-xam boobu arrangé moo tax ñu ci day ak addis waaye mboolem suuf yaa ngi ñoom da leen addis bi xam boobu nag si naa leen xam nag moo tax mboolem ñu yëngu buñ dajee si naa leen moom mooy ji waaw nga sa jëf xaw ma rek Ousmane ñoom ñëpp si naa leen mooy seen ji parce que teel a ëpp xam-xam ndax xam rek nit ki mënul jëf moom fekk xam wala si naa leen moom mu daaw ñëpp comme ni dina bi kawee dina la kawee ñëpp waaye boo noonu nag la sëriñ bi feeñee si njabootam def si ñoom xam-xam boo xam ne mu ngi amul fenn fu ñu dem lu dul dañoo ngi naw seen xam-xam mais kenn du leen kon loolu yàlla yàlla doon jàpp yàlla may fa du ànd ak gërëmaat bu baax jigéen ñi ñaanal yàlla bu baax dina wax ne firi ngeen dara yàlla waxoon si ayam ba dina muslimin wa muslimaat ba aaya ba jeex léegi ñu def firi ngeen yàlla jox la yiw boobu sax alhamdulilah waa jërë asi kon ñu kontaan bu baax di wax loolu jëf yàlla yàlla lool yàlla
ndax moo yeewoo sant ñu ngi lay ziyaare sëriñ bi màggala sëriñ bi nag yaa ñu dooleel noonu sa yaa ñu jàppale yow yaa ñu may bañ mën a organiser di la ziyaare yow rek yaa ñoo ziyaare jëmm ji rek ku ko gis rek taxe nag Mawlana Baye Cheikh li nga def si musa yi kenn du ko laajte ndax foo gis muso Mawlana Baye Cheikh muy jigéen yar day yaraat ndax ñun fépp fuñ dem rek dañuy am daraja sa jëmm moo ñu may daraja Baye Cheikh yaa ñu jàppale bañ mën a toog sax di wax yeeyoo ñoo wax sa kanam ndax yow yaay jëmm joo xam ne dangaa kawe kenn mënul wax si yow loo xam ne bilaay dañuy jéem yow fii jigéen buy ziyaare yow yaa ñu dooleel ka daayira yi bépp daayira si mbedd bi kër yi ziyaare bépp daayira bu kër yi ziyaare muy jigéen sa jëmm ji lay gisee ñun jigéen ñu ziyaare sa jëmm ñun Baye Cheikh ñu ziyaare kenn yow rek la ñuy ziyaare ñun gisuñ Baye si sa jaamal gisuñ Mawlana Baye Niass yow rek lañ gis soxlawuñ leneen uutuñ leneen sa jëmm ji rek lañ gis wallaahi ñun ñaan ni yaa ñu def ñun dañoo xam ne noonu la Baye ku ñu gis duñu yërëm waaye jamono bi ku ñu gis duñu naw ndax sa jëmm ji guddal nag Baye di la ziyaare waat di dellu di sàkkuwaat koo xam ne aussi nga leen rek yi boobu noonu da nga ci am yàlla yàlla dimbale leen yàlla dimbale leen yàlla dimbale leen yàlla barkeel leen ci barke Baye Yaara bi jamono ji nekk ngeen ni man loo ko lii ci barke seen sang bi Mawlana Baye Cheikh ñu ñëw ci li nga xam ne nag moom moo ñu dajeele fi ñun ñëpp mooy siyaara seen sang bi ñu koy ñaanal bu baax ndax jëmmam bi yëpp yiw la mboolem loo xam ne ngëneel la rek soo demee ba xool ko ci moom ba yaakaar ne fa la yem rek gerte na loolu di dem ndax Baye Niass ca jamonoom mag ñi dañ ko laajoon Baye yow yaakaar na mboolem loo xam ne yéen a ngi koy séentu rek xam nañ ne romb na loolu kon moom lépp loo xam ne ngëneel la rek wala nga yaakaar te yiw mi mbaax mi daraja mi maqaama ak lu mu mënta doon ngay xaati soo demee ba yaakaar ne mi ngi foofu rek moom yow romb na loolu di ndimbala yàlla nag moom mooy tax mi def yàlla yi daje ak moom yàlla dimbale ummu islam bi yëpp comme ni ñu dimbalee su leen dimbalee mu saxal ñu ci ronam bañ am barkeem yàlla dimbale ko moom ci barke Baye Yaara bi dañuy jël micro bi ñu jox ko Baye Daam mu daajal ñu benn 5 minutes rek ñu bëri après seen bi ngeen moo tasam si soxo jëmmi baayu yaa ñu xettali Baye Seexu waayu baay la Baye Seexu waayu baayu fantamati ay dara waayu baay la ndokkel la war nañu pour am dootul rootaani baay fantamati ay dara waayu baay la Baye Seexu waayu baayu fantamati ay dara waayu baay la
sikir Seydi Baye Moukhtar Allah Baye Sissoko wayo bayo fantamadi ay dara wayo bayo baje man baje am na doom jar yaa ko mën Sissoko Baye Sissoko jëndi bayo Allah Baye Sissoko wayo bayo fantamadi ay dara wayo bayo ma sunu baay Sissoko wallu ñu baay gaay weti Sissoko wayo baay la Allah Baye Sissoko wayo baay ay dara wayo baay la sam ga Sissoko yaay wane baay yaa ñu xettali Baye Sissoko wayo baay la Allah Baye Sissoko wayo baay ay dara wayo baay la layo pije doom je magi ate kay Baye Moukhtar sa doom je mu di bayo Allah Baye Sissoko wayo baay la ay dara wayo bayo Sissoko Baye Sissoko man ka bayo Sissoko Baye Sissoko man nga wéeru Allah Baye Sissoko wayo bayo fantamadiyo ay dara wayo bayo ya nurul muntasam Sissoko wayo bayo fantamadiyo ay dara wayo bayo Allah Baye Sissoko wayo bayo fantamadiyo ay dara wayo bayo fantamadiyo Sissoko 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 wayo bayo waaw lu ñu mën a am lu ñu mën a am bay lu ñu mën a am am laayo ak lu ñu mën a am bay lu ñu mën a am bay lu ñu mën a am bay Sissoko bayo bay Sissoko bayo bay Sissoko bayo Sissoko bayo lu ñu mën a am lu ñu mën a am Allahu akbar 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 bay nek bay nek bay nek Sissoko baila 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 Seexu Tijaan Sissoko baila wax leen ko Seexu Tijaan Sissoko baila Seexu Tijaan Sissoko baila wallahi yaay Seexu Tijaan Sissoko baila wudi min qadarat qudsi Sissoko baila faxru jëriñ jaabi Sissoko baila yàlla yàlla baax na Sissoko baila ku lebal yàlla yàlla fay la Sissoko baila si sa jaamal moom moo ma waxoon Sissoko baila ku lebal
Baina kada segi